xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. daleen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre am bii di Ousmane Sonko daal dinañuy def ay jéego yu firndeel que ne juboo am na waaye ba tey am na luy ñuul ci soow bi lu sabab lu tax ñu wax li ni mel moom mooy que ne son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye démb daal dinay dalal waa bureau bu Pastef daal di àddoog ñoom jëmale ko ci réeroo bu daal di jaar ci diggante moom ak premier ministre am bii di Ousmane Sonko te ginnaaw ba ndaje loolee jeexee kii di maître Tall daal di bokk ci waa bureau exécutif bu Pastef dafa génn daal di bind ci statut que ne Diomaye mooy Sonko Sonko mooy Diomaye waaye tamit ginnaaw loolee son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye dafa dalal premier ministre bii di Ousmane Sonko ñu daal di waxtaan à partir de minuit ba 3 heures du matin te ginnaaw ba waxtaan boobee pare premier ministre bii di Ousmane Sonko daal dinay bàyyeekoo ci congé gu mu jëloon daal di fekk si waat gouvernement bi ba démb tàmbale na di liggéey te tey dina daal di teewee conseil des ministres buñ nama daal di amal waaye nag luy ñuul ci sow mi moom mooy que ne président Bassirou Diomaye Diakhar Faye nangu wut a bàyyi coalition bi mu dippee Diomaye président te kii di Mimi Touré di ko jiite te ci biir coalition boobee ay maire ak ay parti politique yu bëri daal di fay nekk kii di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye tamit nangu wut a wax waaw wala déet ndax daan nama bokk ci élection présidentielle 2029 yuñ nama organiser ci réewu Sénégal li ni mel nag moom moo sabab ñu daal di wax que ne am na luy ñuul ci soow li ndax kii di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye bu nanguwaatee delluwaat moom ak waa parti bii di Pastef lu ko war moom mooy mu daal di bàyyi Mimi Touré daal di tekki nombal tànkam waaye tamit mu daal di wax que ne ci élection présidentielle 2029 yi ñu jëm benn candidat la am te moom mooy président Ousmane Sonko waaye kookee taxawaay boobee amagu ko ba tey. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.